salaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru awril ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la manees na cee wata wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bésu ajjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaarug bis bi yow yàlla mi aji wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la allahuma musarrifal qulub sarrif qulubana ala taatik. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di wattandikuloo njort ndax njortu mooy gën jaafe ni waxtaan. tey bu leen di gëstu seeni sikk bu leen di ansa secret wu nit ñi tey bu leen di bañante bu leen di wanante ginnaaw na ngeen nekk ay jaamu yàlla yu di ay mbokk. xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. tàkkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak benn. gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñetti simili di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fukki simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin